حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال. Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Gumba Jaw from Apprendre des langues en Wolof. In today's lesson, we are going to talk about the possessive adjectives. Possessive adjectives. Salut les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm baax a baax. Daleen nañ jàmm baax a baax seen njàng anglais. Tey li indi tey mooy li ñuy wax possessive adjectives. Possessive adjectives maanaam les adjectifs possessifs ci anglais. maanaam booy wax wàllu moomeel sama li nga moom nga bëgg a wax sama wala suñu wala seen wala yu demee noonu daal. donc di leen wax rek bala ñoo commencé ngeen abonné seen chaîne bi, ok, ngeen partagé lien yi vidéo yi like les vidéos bu ko defee loolu dinañ motiver bu baax a baax pour ñuy gën a def vidéo yu bari incha allah. ok guys, are you ready? Let's jump right in. léegi lan moo tax why do we use possessive adjectives? ok, why do we use possessive adjectives? lan moo tax ñuy utiliser li ñuy wax les adjectifs possessifs ci anglais. donc ñoom possessive adjectives are used to show possession or ownership of something, or to show something belongs to somebody. bu ñu waxee la possessive adjective moom dañ ko utiliser pour wax maanaam wàllu moomeel, ok, wala wax ne maanaam mbir mi doomu aadama bi moo ko moom, ok. donc moo tax loolu mooy possessive adjectives, ok. léegi dañ leen ci jox sujet yi ak bu nekk ak ban adjectif possessif la dëppool. donc bu leen xoolee ne suñu leçon yi jàngoon nañ li ñuy wax personal pronouns wala subject pronouns, li ñuy wax les pronoms personnels, li ñuy waxee man yow jàngoon nañ ci leçon yi njëkki. donc bu dee I, comme ni nga ñëwoon I, you, he, she, it, we, you, they. donc bu dee I bi mu dëppool mooy my, ok, my mooy sama, you mooy yoo, sa, he, his, ok, maanaam yëfam. she bu dee jigéen her, it bu dee animal ou la chose al xayawaan awil jamaat nga ne its bu dee ko jaawalee contracté boobu di it is nag bii nii, donc bii nii amul apostrophe, donc its, ok. we, our mooy sunu, you, yoo nga jàkkaarool mbooloo mu nga leen seen maanaam daal, ok. moom mooy our, ok, our. you mooy your, seen mbooloo mi nga jàkk moo xam ñu góor lañ wala ñu jigéen nga ne seen. they, their mooy seen moo xam ñu góor lañ wala ñu jigéen lañ. their wala their, ok. nañ joxa table bi bu gën a leer. donc lii mooy sujet yi, lii mooy adjectif possessif yi, donc lii mooy traduction bi ci anglais wala ci arabe wala ci français. donc bu dee I, my mooy moo wala ma wala mais. bu dee xool français moom day xool ba xam la nga moom bu dee góor la mu ne moo, bu dee jigéen la mu ne ma, ok. bu dee anglais moom amul lool, benn kii bi rek la am, benn adjectif possessif rek. donc moo xam li nga wax góor la wala jigéen la wala lu bëri lépp maa ngay wax. maay, yoo ki nga jàkkaar lool nga ne ko sa yëf maanaam. ton, ta, te, ok. ba tey kazaalika bi mooy fi valable. bu dee xiis bu dee góor moo xam wala xale, en tout cas na doon góor rek, xiis. son, sa, se, ok. bu dee she mooy her, she mooy elle, her mooy son, sa, se mooy jigéen wala xale bu jigéen nu mën a doon, girl or a woman. it mooy its mooy lim moom, maanaam huwa aw hiya li xayrin aaqil al xayawaan al jamaad, il ou elle animal ou la chose, ok. son, sa, se. bu dee we mooy sunu, our, we mooy ñun, our mooy sunu, our. donc bu dee franc mën na nekk notre wala non, ça dépend ca li nga am ba xam mbooloo la wala benn la. our. you ñi nga jàkkaarloo moo xam mbooloo mu góor wala mbooloo mu jigéen lañ nga ne yoo mooy votre wala vos, benn lañ moom wala yu bëri la. they mooy their mooy leurs ancêtres ak leur avec s, ok. lahum, lahunna ak lahuma, ok. my, your, his, her,
her, its, our, your, their, ok. donc ñu bëgg leer maanaam bu fekkee ni ci anglais maanaam anglais li nga xam mooy possessif adjectif bi moom maanaam adjectif possessif fa war a accordé ak maanaam ki moom mbir mi ok mais du accordé ak lañ moom ma ne bu dee français maanaam bu dee français da ngeen xool ne maanaam fekkente ni kii wax la moom bu dee góor la danaan mon bu dee jigéen la mu ne ma ok nga ne mon père wala ma mère ok mooy bu dee anglais moom xamul loolu ok toujours moom kii wax maanaam nit ki day xool ba xam kii nit ki moo xam góor la wala jigéen la donc ci moom lay dëppool donc loolu dina gën a leer ci kanam moo tax mu ne the possessive adjectives needs to agree with the possessor and not with the thing that is possessed ok donc il faut noter que l'adjectif possessif s'accorde uniquement avec le possesseur ok correspondant et non avec l'objet possédé léegi dinañ jox misaal pour mu gën a leer comme ma ne my book is on the table my book is on the table mooy sama livre bi moo ngi ci kaw table bi ok my book is on the table boo leen xoolee ne français moo la wax pourquoi mu ne moom parce que livre masculin la moo tax masculin singulier ok mon livre est sur la table kitaab yi ala taawila ci arab donc bu dee anglais moom my rek la moo xam góor wala jigéen la wala mbooloo my book is on the table beneen misaal mooy my daughter is sick my daughter is sick mooy sama doomu jigéen dafa feebar ok sick mooy feebar donc boo xoolee français maa lay utiliser fi parce que fii féminin la moo tax mu ne maa fii bu dee anglais moom maay lay wax moo xam góor wala jigéen donc my daughter is sick my daughter is sick mooy sama doomu jigéen dafa feebar donc maay mooy waa ji la personne qui parle yow mi wax la nga moom mooy sama ok beneen misaal mooy my friends mooy samay xarit ok ñu dem ci yow ki nga jàkkaarloo nga bëgg ko wax sa nangam ok masala nga ne ko where is your father mooy ana sa papa ok où est ton père ayna abuka wala ayna abuki ok where is your father beneen misaal mooy who is your wife who mooy kan kii man ok kii man ci arab mooy kan masalan nga ne ko who is your wife mooy kan mooy sa soxna qui est ta femme donc nga ko ta femme la jëfandikoo mais anglais ba tey benn pronom bi la am moom ok qui est ta femme man hiya zawjatuka beneen misaal bi ñu dem ci his masala nga ne Mustafa lost his watch mooy Mustafa dafa ñàkk wala dafa réeral wala dafa perdre li nga xam moom mooy montram ba doon xoolee ne xiis lañ jëfandikoo pourquoi parce que Moustapha lañ am te Moustapha góor la donc kon Moustapha moom mu mbir mi boobaa kon xiis lañ am ok donc bu dee français bu leen xoolee Moustapha a perdu sa montre moom li muy fi mu focus mooy montre bi góor wala jigéen donc moo tax mu mettre sans moo tax mu def ça ok sa montre bu dee anglais moom xamul loolu donc toujours ki moom mbir mi ci moom lay focus ba xam góor wala jigéen right ok Moustapha lost his watch Moustapha dafa ñàkk montram faqada Moustapha saatahu ok beneen misaal mooy the boy is sleeping but his sister is playing Game Boy mu ne xale bu góor bi moom moo ngi nelaw waaye sërëm bi kat moom mi ngi jouer li ñuy wax Game Boy mooy jeu xale yooyu noonu des fois kii yooyu ñuy daw machine ndaw yooyu ñu yor jeu yooyu ba lu ñu tuddee Game Boy ok bu dee game donc mooy jeu mooy jeu foo daal game ok donc da nga naan the boy is sleeping but his sister is playing Game Boy ok donc ñu dem ci her bu dee her mooy bu fekkee ne jigéen moom ok ba her nga her bu dee ci français mooy son sa c'est masala nga ne she loves her baby so much moom de dafa bëgg lool ki nga xam moom mooy doomam ji ok elle aime tellement son bébé hiya tuhibbu tiflaha kathiran ok she loves her baby so much ok benn misaal mooy her dress is very beautiful ok mooy lan mooy robam bi de moom dafa rafet lool her dress bu leen xoolee ne her lañu am parce que jigéen lañuy wax moo tax
her dress is very beautiful. Sa robe est très belle. Fustanuha jamilun jiddan. ok beneen misaal mooy ñu dem ci li nga xam mooy it's nee naa leen bu dee moom na bu dee kii moom mooy loo xam ne si xayawaan la wala loo xam ne si maanaam mbir la animal ou la chose al xayawaan awil jamaat masalan muus wala xaj ji demee noonu daal masalan nga bëgg ne the cat is playing with its tail. The cat is playing with its tail mu ne muus mi moo ngi fo ci geenam bi ok geen bi kon muus moo ko moom its tail ok its tail ok the cat is playing with its tail ok nee naa leen fii bu leen jaawalee contraction bi nekk it is donc fii amul apostrophe ba amul apostrophe moom mooy nekk adjectif possessif bi it's ok the cat is playing with its tail bu leen xool français bi ak arabe bi danga leen dimbale ci traduction bi ok léegi ñu dem ci our mooy sunu ok moo xam li ngeen moom lu bëri la wala benn la toujours anglais moom xamul loolu donc benn kii bi la am mooy our mooy sunu masala nga ne our school is closed because of the coronavirus. Our school is closed because of the coronavirus mu ne sunu école bi dafa tëj wala dañ ko tëj li ko waral moom mooy coronavirus bi ok notre école est fermée à cause du coronavirus. Tama ixlaq madrasatuna bi sababi virus corona ok donc bu leen xoolee kon liñ moom kon benn la notre école bu doon lu bëri la da naan nos écoles ok léegi dem ci misaal bi di tegu beneen misaal mooy yoo mooy ñi nga jàkkaarlool votre wala vos ok mën na ko firi mais fii votre la fi firi parce que lañ moom benn la masalan your teacher hasn't arrived yet. Your teacher hasn't arrived yet mu ne ki nga xam mooy seen professeur bi maanaam ñëwagul ba léegi daal ok votre professeur n'est pas encore arrivé. Muallimukum lam yasil ba'd ok your teacher hasn't arrived yet. Okay, let's move to the next one. moom mooy your cars are fast. Your cars are fast mooy leen yéen seen oto yi donc ñu bëri la nga leen seen oto yi yéen seen oto yi dañoo gaaw ok fast adjectif la moom mooy lu gaaw rapide ok sariya masalan your cars are fast ok vos voitures sont rapides ok sayaratukum sariya ok ñu dem ci li nga mooy there mooy l'heure avec s ou bien l'heure avec s there masalan nga ne the children went to the park with their father. The children went to the park with their father mu ne xale yi dañoo demoon ca parc ba ak seen papa ok the children moom mooy plurielu child moom mooy benn bi mooy singulier bi children moom mooy pluriel bi ok went moom mooy to go au passé ok the children went to the park with their father xale yi dañoo demoon parc ba ak seen papa ok next one. Their cars are new. ok mu ne ñoom seeni oto ok leur voiture avec s leurs voitures sont neuves ok their cars are new sayaratuhum jadidat. Their cars are new seeni oto dañoo bees ok donc kon le mot de leçon bi tey balaa boobu dañ leen wax rek jox leen ci maanaam test leen maanaam dama leen jox ay phrase ay bind ñu tolloog ci juróom bu defee ngeen compléter avec les adjectifs positifs avec my your his wala her donc yaa xool ban moo ci dugg nga compléter après boo ko defee da nga koy bind ci commentaire yi bu ko defee incha allah dinaa ko corriger ok bi njëkk mooy I have finished work. I have finished mooy pare naa ok j'ai terminé wala j'ai fini. I have finished fini ed bi doo ko lire finish it kenn ko mais genre daa mel ni genre tee moo fu nekk ba da nga naan I have finished I have finished work mooy liggéey ok beneen misaal mooy Amina is in room. Amina is in room moom mooy néeg ok la chambre al hujra aw al ghurfa. beneen misaal mooy Abdu looks like father. Abdu looks like mooy nuroo ok mooy nuroo ci bindin father mooy papa. We have lost
we have lost mooy dañoo ñàkk wala dañoo réeral maanaam. Ok, nous avons perdu. cat moom mooy muus ok, we have lost cat. beneen misaal mooy Fatima and husband are here. Fatima and husband are here. Fatima ak husband moom mooy jëkkër, are here moom mooy ñoo ngi fii. ok guys, la mot de leçon bi tey di am yaakaar baax a baax ni am na solo. donc di leen wax rek ngeen abonné seen chaîne bi apprendre des langues en wolof, bu ko defee di ngeen tardé benn leçon. ngeen bañ a fàtte maanaam activer maanaam petit cloche boobu noonu notification, bu ko defee bu ñu dugalee leçon bu ñu jot rek incha allah da ngeen ci jot. ok guys, kon la mot de leçon tey. Thank you all for listening and God bless you and see you next time inshallah. Take care, bye.